wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéen kay xëyndoo tàmbale ko Sud Quotidien di kanati ci classement bi nga xamante ni moom la ñu amal ci forêt classée bu Dakarum yéen kay bi nag am na ci jafe-jafe boo xamante ni si moo ngi koy wax ci poumon vert yi maanaam yëpp nag daanaka gaaj yi gax nañ koo caxat-caxatee bu am ci ay dëkkuwaay professeur Cheikh Abdou Wahab Ndiaye fa UCAD lay jàngale nee na code environnemental xam na ab droit d'exploitation des forêts yoo xamante ni si la koy tax a jóg mooy intérêt général maanaam ñu def si loo xamante ni si askan wi ñoo si gis seen bopp waaye lii ñu gis nii de ñeen rek ñoo si gis seen bopp booba ak léegi nag ñoo ngi koy xaajoo di ko séddoo li ñu war a wax kayti mooy émirat bi nga xamante ni amagul kitus ANACIM yéenekaay bi di nag 300 pèlerins ñetti téeméer yoo xamante ni si boo moytuwul màkk googee ren duñ ko seen ndax kitus bi nga xamante ni si moom la ñu war a jotaguñ ko ba léegi yéenekaay bi ne fi ñu toll nii boo moytuwul am na si ñoo xamante ni si màkk gi moom dégg rek lañ ciy am boobee jamono nag mafia foncier bi nga xamante ni si ñemeeku nañ ko ci administration bu Sénégal ay fonctionnaires yoo xamante ni si am nañ ci ba doyal sëkk nag yéenekaay bi di direct news dikkat nee na situation Mbourkat moom dafa doon li nga xamante ni moom rek moo feeñ waaye naka 2014 ak léegi am na si ay ingénieurs yoo xamante ni si teg nañ ay mise en place fexe ba détourner lii di titre foncier état bi yëpp système boo xamante ni ak syndicat impôt et domaine nag am nañu ñaari hectares ci bande filao lotissement Badatiam 4 hectares ca Wakhinane Nimzatt yéenekaay bi ne fi ñu toll nii loolee yëpp tegul ci yoon ñu mel ni ñoom rek ñoo moom mbir mi naka di ko séddoo ak a pàcco loolu yëpp nag mu ngi am ci régime bi nga xamante ni moo fi nekkoon di régime mu Macky Sall loolu la gars yi bëgg a lijjanti ba mu leer nañ li ñu war a lijjanti ba mu leer nañ l'observateur yéenekaay moo ngi ci wax moo di régime alimentaire am na ci yenn ñam yoo xamante ni ñoo ngi koy jox suñu xale ndekate yoo ñoo ngi leen di fàtte xay yëguñu lu ci mel ni ay chips ay jus ay friandises ay goûter mortel yoo xamante ni daanaka jàngoro yi laay indi diabète cancer précoce obésité ak AVC yéenekaay bi ne déficit nutritionnel ak altération microbie intestinale yéenekaay bi ne fi ñu toll nii jafe-jafe dongul askan la dal dee dund googu nag mu ngi bëgg a rey affirme yéenekaay bi ne informateur di kat naka ci incarnation nag ak nouvelle opposition bi nga xamante ni moom la ñu teg PS dal dinaa sóobu ca mbir ma Abdoulaye Wilane moo di addu mooy porte-parole parti socialiste nee na Diomaye ak Sonko booy xool xamuñu sens ak valeur ak fulla bi nga xamante ne si moom la priorité dal dee tegu yéenekaay bi ne fi ñu toll li tegu mooy Bah Diakhaté ak Imam Ndaw ñoom ñëpp naka fi ñu toll nii ñetti fan ci weeru juin bi ñu dégmal seeni ëllëg dina leer waaye laataa loolee procureur la mu sàkk woon nee na ñu daan leen juróom-benn kaso yoo xamante dañ koy tëdd ba mot sëkk li mot sëkk fi ñu toll nii ñoo ko waxoon ñoo ko jëf dialogue national aju naka ci dame justice fi ñu toll nii tey naka moo war a taxaw ci baar bi chose promise chose faite yéenekaay bi ne président de la République Bassirou Diomaye Faye moo ko diggee woon ngir ñu amal ay concertation càmbar national naka ñeel naka justice bi ñu xool yan rëq-rëq yan njuumte lañ ci war a joyanti su ko defee yoon woowee mën a moom boppam ni ki tey ji lañ koy ubbi ca jam ñaaju ci teewaayu mbooleem acteur waaye itam ci président de la république yéenekaay bi fi ñu toll nii ñoom ñëpp ñoo ko war a séq waxtaane ci diirub ñeenti fan yoo xamante ni si lépp luy ñuul lépp luy gàkk-gàkk ci wàllum yoon naka Sénégal daanu ko càmbar ba mu leer nañ su ko defee nag ñu tënk ko ci kay doxalee ko su ko defee justice moom mën a moom boppam kenn dootu fi wax nag justice fii la nekk wala fële la nekk source aane fi ñu toll nii juróom-benn at bañ ko amale dialogue national ngir ajju rek ci wàllum yoon googee ndiki tey ji beneen ko dialogue dina ubbi ngir ñu gën a yeesal nag wax dëgg yàlla li nga xamante ni si moo di wàllum yoon ndax jàpp nañ ne fi ñu toll nii la say rëq-rëq la say gàkk-gàkk la say ñuul dafa bëri lool te loolu dañ ko war a fóot ba mu set wecc su ko defee nag ñu mën a wéyal te dootu am benn jafe-jafe ci yoon ci Sénégal waaye nag loo si mënta wax enquête yéen kaay na fi ñu toll nii boobu la réforme coppite yi wàllum yoon am na ci enjeu yu rëy de enjeu yoo xamante ni fi ñu toll nii ay assises de justice des acteurs yoo xamante ni si ñoo ngi ci taxaw di xaar nag mu njaay si ONG 3D nee na nag li ñu waroon a def ba indi différence bi moo ngi koy àddu Alioune Tine Diome Center nee na faaw rek ñu mettre li nga xamante ni si moo di justice à deux vitesses ku ma am ndey ak ku ma amul ndey ci wàllum yoon bi loolee moom dafa war a jeex tak nag ñu war a remplacer conseil supérieur de la magistrature yéenekaay bi nag ki nga xamante ni moo di Elimane Kane bu mesure nag moo ko dal dee wax li ñu war a wax kay moo di gestion fonds Covid 19 bi nga xamante ni si xaalis bari leen si dugaloon te ñu jàpp ne bari na ay léexoor ministre de la justice nag fi mu toll nii joxeegul benn suite boo xamante ni si moo di demande yi ñu tegoon nag ngir ñu fexe ba toppandi ñëpp ñi nga xamante ni si ñoo laalee ci mbir moome Walfadjri ne fi mu toll nii nag chat force de mbir mi ni ko mu ngi tàmbalee buujoo de ndaxte am na ci yenn ministère yoo xamante ni si wàllum communication dara lañ ci xamul nag Ousmane Sonko booy xool nag nataalam fës na lool ci yéenekaay bi Mamadou Guirassy Birame Souleye Diop ak ki nga xamante ni moo di El Malick Ndiaye ñoom ñëpp nag ci wàllum lajj ci wàllum communication bañ leen tabee ba léegi nag lañ ca def ci ay jéey bari na lool de Walfadjri ne fi ñu toll nii nag faaw ñu xoolaat mbir mi ndax nañuy waxee léeg-léeg askan wi dafay xaw a diis lool te léeg-léeg ay rëq-rëq rek lay indi beneen rëq-rëq Ndéné Mbodj mi nga xamante ni moom la ñu fal kuddu yees moo fi waxoon nag fi ñu toll nii liggéey bi moom dañ koy respecté xëy heure wàcc heure moo fa woote woon réunion ak intersyndicalistes yi moom nag mu toog ñeen fukki simili yoo xamante ni gaañu gisuñ ko ñoom ñu buub seen bagage romb ko fi ñu toll nii ne bala ngay jiite sangu dafay fekk nga set ba noppi waaye mënoo jiite sangu pare te setoo loolee tax nag intersyndicalistes yi ne ko nag loolee nga wax da nga koy appliquer yaa koy njëkkee wala ma ko ñun boog daanu xam ni ñu def ak yow loolu de mooy fulla bala ngay jiite sang da ngay fekk nga set mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg